alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi nu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. bokk yi ñoo ngi leen ñu ndokkeel ci at mu bees mi ñu dugg muy 1446 ci atum gàddaay bi di at moo xam ne ak mooy tuddee atum jullit ndax ñaar rek ñoo am alqamariya wal hijriya. taarixul hijriya nag Seydina Omar ibn Xattaab bi nekkee xilaafa ci leen def taarixul hijriya bi ñu nekk. ñu ngi ci ndokkeel jullit yépp te di leen ci ñaanal di ñaan borom bi ñu dugg ci bismillah jeexalewaat ko ci alhamdulillah. mbokk yi kon sunu xutba tey mi ngi jëm ci taxaw seetlu ci tàmbalim at mii ñu nekk ak at mii ñu wees mooy waqfatun maa bidayati al aami al hijri. taxaw seetlu gi ñu war a taxaw seetlu nag mooy am at weesu na ñu dugg ci at mu bees kenn ku nekk ci ñun sa dundu at wàññiku na ci. kenn ku nekk ci ñun sa dundu at wàññiku na ci. ñetti téeméeri fan ak juróom fukk ak ñeent kenn ku nekk sa dund loolu wàññiku na ci. kenn ku nekk ci ñun dee nga gën a jege ci dund sag dee moo gën a jege ci li ngay dundaal. loolu ak taxaw seetlu la ndax at mi bu jeexee jàppal na yow si jëmi bopp li nga waroon a dund ci kaw suuf ñetti téeméeri fan ak juróom fukk ak ñeent wàññiku na ci. ay at kon dund na jóge na ci dund gi nga war a dund nga war a taxaw seetlu yow li nga war a taxaw seetlu mooy yaa ngi gën a jege ji faatu ndax li nga nekk kon dëgg la wala du dëgg. nga taxaw seetlu at mi ñu weesu bokk yi tooñ goo fi tooñoon yàlla, tooñ goo fi tooñoon sa mbokkum jullit, jëw nga ko wala nga xas ko wala nga tuumal wala nga teg ci ab deram lu ñaaw wala nga yàq ko wala nga jéem a regretter loolu dem tuubal ko ci yàlla rek tax. ndax xam nga ba xam at mii nga dugg da nga ko jeexal? ndax xam nga ba xam déwén dana la fekk ak du la fekk? kon loolu ak taxaw seetlu la boo xam ne jullit bu ci nekk ci ñun war na cee mën a taxaw seetlu baax. taxaw seetlu gi tamit bokk na ci am na ci doomu aadama yoo xam ne dana war a def maanaam li ma bëgg a misaal foofu mooy ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun sag taxaw seetlu dafa nga war a mel ne ab commerçant. fi mu toll mbooleem képp koo xam ne sa alal bi nga koy fàggu yaa ngi ko amoon ci weer wi ñu nekk muy weeru tamxarit wi ñu nekk yaa ngay xool say bénéfice ak ñi la ameel bor ak ñi la ameel ci bor ngir bëgg a génne sa azaka. loolu day sori commerçant bi nga xam ne dafa xëy dem ubbi place am su wàccee balaa tëj ab comptoir am dana xool tey jii lim jaay ñaata la am ci bénéfice wala lu mu perte. ab doomu aadama bu ci nekk nag saa yu at mi duggee noonu nga war a def sa bopp. bu dee économique bi noonu la war a def sa boppam bu dee keneen kon kenn ku nekk ci ñun ba at mi tàmbalee war ngaa xool sa jëmmi bopp yow ci sa jëmmi bopp ban lan nga fi defal yàlla. yow sa jëmmi bopp ndax say baax moo ëpp say bon yow mi sa jëmmi bopp ndax say jëf yu rafet moo ëpp say jëf yu ñaaw. kon loolu ak taxaw seetlu la boo xam ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xel. waaye bokk yi gis nañ na am na ci doomu aadama yoo xam ne bala ñoo tàmbalee jubal wala ñuy teg seen tànk ci dëgg dañoo dem ba mënatun wala ñu dem ba jege dee mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadisam ba ne wa man jaawaza al arbain wa lam yaxluf charruhu xayruhu falyatajahat maqadu min an naar. ku dem ba am 40 ans yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na nga toog ko sa bopp sa lu baax bu ëpp sa lu bon nee na si def tëjëg sa bopp 40 ans ku ko xas am bokk yi yonent bi nee na nga xool sa bopp. bu fekkee ne sa lu baax moo ëpp sa lu bon nee na santal yàlla
bu fekkee ne lu bon li nga doon def moo ëpp lu baax li ci diirub 40 ans bi nee na bayee boo nga waajal sa bopp ca tuubal yàlla ca nag loolu mooy lan loolu kon war naa tax kenn ku nekk ci ñun rek di xool sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak sa morom ma war a am na ci nit ñoo xam ne bala ñoo teg seen tànk ci jub wala ñu teg ko ci yoon dañoo dem ba lottu mënatul wala seen dund di waaj jeex diir bi ñu dund leen soxal nu ñuy dajalee alal ak i doom ak i matériel ak maddiyaat moo leen soxal biñ demee ba tëye ba mënatuñ ko rek ñu ne nañ jublu yàlla bokk yi yàlla kenn mënu koo nax suñ borom kenn du ko nax ca dee amul mag amul ndaw amul góor amul jigéen amul damaa nekk yitti procès bi agagut dégg nga dama koy liggéeyati wala nangam déedéet fa ida jaa ajaluhum la yastaqiruuna saa wala yastaqdimunaha waxtu moom bu jotee rek midi zéro ruugi zéro une heure zéro ruugi zéro loolu la ko yàlla da doxalee kon na ci say yitte nag na ci mbirum àdduna li gaa yi bari di wax damaa toll ci temps damay dox sama temps loola neex nga ne ci léegi wala nga ne ndaw laa damay dox sama ndaw dee moom xamul ndaw xamul mag yow yaay jéem a dox sa temps naan damay dox sama temps damay dox sama ndaw waaye moom malaka mi nocc ru yi moom xamul temps xamul loolu bu waxtu gisee rek foofu fu mu la fekk dafay nocc ru gi kon bokk yi nan bàyyi xel loolu de damay nekk ba nekk mag soog yi def nangam damay nekk ba nekk nangam soog yi nangam loolu ab jullit du ko def jullit bu ci nekk rek saa soo su xëy rek la nga war a nekk ci moo waral képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel loolu da nga góorgóorlu waxtu dafa cher temps dafa cher ci ab jullit capitalam mooy waxtu kon fexeel ba waxtu wu ci nekk rek buy dem yóbbu la lu baax te waxtu waa ngi dem de te du dellu si te du taxaw at mii ñu weesu du dellu si mukk ci kaw suuf te kenn ku ne sa dund ñetti téeméeri fan dégg nga ak juróom fukk ak ñeent wàññi ko na ci te dootu ñëwaat mukk ci kaw suuf kon loo gën a jege dee su boobaa nag la la war da nga caa war a nekk waaye ndaw ñu bari nag bokk yi seen bakkan rek lan topp soo waxee ñu ne jàpp na ñoom ndaw du jàpp na day gudd fan kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa nee na wala tu'alliq qalbaka bi tuulil umri nee na bu kenn aj sa xol ci gudd fan nit ki buy aj ci xalam gudd fan rek du liggéey du def du jaamu yàlla du def dara day jàpp ne moom day gudd fan kon li ngay jàpp ne ba saa soo xëy rek balaa jant bee sa ruur gi war naa mën naa wadd su boobaa da nga gën a góorgóor sa diggante ak sa borom bokk yi ginnaaw waxtu bi nag day dem rek te du taxaw te du dellu su mukk nan ko fas yéenee sànq ci lu neex yàlla képp koo xam ne sa waxtu da nga koo sànq ci lu naqaru yàlla soo àllëgee da ngay nekk bokk ca way sidir yi ñu perte ñi rek waaye képp koo xam ne sa waxtu da nga koo sànq ci lu neex yàlla soo àllëgee da ngay bokk ca ña texee kon nag loolu rek moo am solo yal na ci yàlla boole bokk yi doomu aadama tur yi la am liir bi xale bi waxambaane wi sëñ bi néew bi état boobu lay jaar al wilada wal kuhula wa sababa wa sayquuqa wal mawtu diggante fi ngay gën a jamono ba fi ngay faatoo boo ko xoolee ab diir la addunaa ngi dem de donte buñ demee ci marché yi jàpp na adduna tukkeegul buñ demee ci ndaje yi jàpp na adduna tukkeegul addunaa ngi dem de mi ngi dem de xool leen ren jii ñu ne ba fi sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu jigéeg léegi ñu indi ko fi ci Tuubaa ren la téeméeri at ñu ne ren la téeméeri ba sëñ Tuubaa jigéeg léegi waaye yonent bi nag kon ñu fi jiitu woon li adduna di yàgg kenn ku ci nekk am na foofu sa waxtu jaar adduna tamit li ko suñu borom di yàgg am na waxtu woo xam ne mooy app bi kon nag buñ sàggan kon tur yooyu nga xam ne nit ki dana ci jaar nit ki bu gënee jamono ñu ne ab liir ba judd na nes tuuti ñu ne xale bi nes tuuti ñu ne waxambaane bi dégg nga nes tuuti ñu ne sëriñ bi wala paa bi wala nangam nes tuuti nga ñu ne sa waaye def léegi màggat na fa mu nekk moom du faa jóg lu jay deg dee loolu rek la kon nag lu fi jar leen li ci àdduna amul gisuma ko lu fi jar lu teg sa tànk fa nga ko war a teg gisuma ko lu fi jarit maanaam melokaan woo xam ne melokaanu bu bon la wala wu ñaaw amu fi kenn ku ci nekk na nga jéem a jub te jubal nit ki nag bu jubee tey jubal waxoon naa ko ci xutba Tabaski ki jubal jubbanti rek lay mën a doon waaye ki dëng di dëngal déjjër ci rek la mën a def kon nañ leen fexee jubal tey jubbanti
waaye nag bañ a dëng cay dëngal cay déggante suñ ko defee rek yàlla mën nañoo dimbale ci lu baree bare ndax dund gi mi ngi way suñ borom nee na yéen doomu aadama yi da ngeen xam ne dunduk àdduna yi rekk la fo caaxaan dégg nga taar puukarantewu ëppalantewu alala ki doom li muy àdduna fo képp ak ay caaxaan ak ëppalante ak puukarante ñii ne maa la ëppalay doom kii ne maa la ëppalay bee maa la ëppalay kër maa la ëppalay oto maala yu sax ca maala yooyu yépp bokk yi bisa ngi ñëw buñ la tëralee wala nga toll ci lan sukuraat de sa doo soxla maala yi subaa nag lan la maala yi jariñ boo ci defu woon lu baax perte ga suñu borom nee na xam leen ne dundu àdduna bi laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaqurun wa takaasurun baynakum bil amwali wal awlaad mooy dundu àdduna bokk yi yonent yàlla non ku ko gën a gudd fan moog yonent yàlla Shuayb bokk na ci ñi gën a gudd fan yonent yàlla non am na ñu ne junni at am na ñu ne junni at yu manqué ay at yu manqué juróom fukki at wala nangam bokk yi yonent yàlla non bi ñu ko laajee ne ko nu àdduna mel day nekk ka daarin lahu babaani daa mel ne ba kër gu am ñaari bunt ñu ne ko mu ne waaw da ngaa dugg ci bunt bii rek génn ci bunt bii yu noofu nee noonu la àdduna mel te moom dund na daa nekk junni at kay fa wajata dunya la wax lan ko wax mu ne ka daarin lahu babaani daxaltu min hada wa xarajtu min al axar da ngaa dugg ci bunt bii rek génn ci bunt bii xool leen rek su ngeen ko xoolee loolu neex naa xam boobu ngeen ko xoolee rek neex naa xam kër yu mag yi nga gis yépp boo demee mag ña ko sañcoon ak ña fa nekkoon ñëpp daa mel ne mosuñu faa nekk ka daarin lahu babaani kon adduna lu fi jar bew amu fi lu fi jar gis sa bopp amu fi lu fi jar mën a amu fi lu fi jar nangam ak nangam amu fi ki jarañee ci adduna mooy kan mooy ki la dàq jaamu yàlla teg tànkam siraatal mustaqim yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkoon ne ñeetaana dagan na ñaar dong lan ko war a def muy kan nee na kii jàngale alquran tey dund alquran ñaare ba mooy kan ki yàlla jox wërsëg mu delloo waa wërsëgoo yàlla nee na bu fekkoon ne ñeetaata dana dagan ñooñu dëkk ñoo jarañee bokk yi ibnu omar radiyallahu anhu nee na ku xëy ku ne li nga war a def bu ne damay xaar ba ngoon boo ngoon jotee li nga war a def bu ne damay xaar ba suba ndax soo xëyee yow sab lal li nga war a def ci suba gi nga ne damay xaar ba ngoon ndax sag ruu dana fekk ngoon bokk yi nit tëdd ñu dajji néegam fekk mu faat nit doxul ba jaar daanu ci mbedd bi nit deful nangam ak nang dee yu gaaw yi bari yi gisoo leen ko fi kon lu waaye war a def soo xëyee def ko ku waaye war a seeti boo xëyee seeti ko ku waaye war a dimbale boo xëyee dimbale ko ku waay lu waaye war a def ci lu baax boo xëyee def ko ndax xamul sag ruu dana yen doom den ida asbahta fala tantasiri al masa wa isa amsayta fala tantasiri saba lu waay xëy war koo def ko boo ngoonee loo war a def ko bi nga wéree tamit bi nga wéree feebar ñëwagul loo man ci lu baax ak ci jàmm yàlla def ko balaa feebaree ñëw bi nga amee ci amadi amugul ñëwagul loo man ci lu baax def ko ndax lu ci nekk day bette te dara saxu ci nit ki loolu it ñu bàyyi ci xel moo tax suñu borom wax ne ya ayuha alladina amanu ittaqullah na ngeen ragal yàlla wa tansul nafsun ma qaddamat li qadin kenn ku ci nekk na nga xool sa la nga indil yàlla ëllëg na nga xool la nga indi sa kanam borom ëllëg maa qaddamat li qadin wa taqullah inna allaha qadirun bima ta'mal yàlla nee na ku dañ kumpalaa ci li ngeen di jëf ku ko xam laa kon nag lu mat a bàyyi xel la Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala nee na ngeen régler seen bopp balaa ñu leen a régler xam nga régler ci sa bopp mooy lan mooy régler sa jëmm régler say cër régler say jëf dégg nga di xalaat ak yu mel noonu bañ a sànq sa waxtu ci lu ñaaw ak yu mel noonu loolu mooy régler sa jëmm sa jëmm ndax ginnaaw bu ëllëgee yàlla dana régler ñëpp kon balaa laa yàlla régler sa bopp ba bu la yàlla régler nga am bénéfice kon nañuy régler suñu bopp nañuy xool suñu jëmmi bopp yi mu waxaan ne seeni jëf na ngeen koy peese balaa yàlla peese seeni jëf ëllëg kenn ku ci nekk li ngay jëf peese ko xoolal ba xam lu baax li mu ëpp wala lu bon li mu ëpp xoolal ba xam fi nga teg sa tànk ak fi nga tegu sa tànk bokk yi àdduna kenn du ci dund rek mën na dund bàyyi déedéet àdduna xalaat yàlla bi mu la joxee xel day ba dafa laa jox ngay xalaat waaye jox la rek ngay dund comme dund bàyyi bokk yi suñu borom waxaat ne bàyyi leen xel bis ba nga xam ne mooy al yawmul akbar yawma idin tu'raduna la taxfa minkum xaafiya bis ba nga xam ne yàlla day feeñal lépp lu waaye doon nëbbu tey yi dana feeñ lu waaye doon nëbbu loolu di wax loolu gaa yi wax ne lu waaye doon jaay dana lambu tey waaye bu boobaa yawmal xiyaam lu waaye doon nëbbu moom dana feeñ
bon bon yeeg caay-caay yeeg dégg nga njuut njaaj yeeg sàcc yeeg triyaa yeeg njaalokat yeeg fenkat yeeg dégg nga yàqkatu dég yeeg lépp la yàlla di teg lu waaye doon nëbb rek dana feeñ kon bis boobu bokk yi ku ko du fàttaliku lu la neex nga nekk ca su boobaa da nga xam ne yàlla rek a yàlla. beneen bi ci des ma di ko laabire sans bopp di ko laabire ñëpp àq yi seq ñun ñii ñun jullit yi nan koy baaloonte koo xam ne amel nga sa nit sa morom àq wala nga tooñ ko jéggalu ko mu jéggal la gis nga àq yooyu yàlla mënu ci dara sëriñ bi mënu ci dara sa baay mënu ci dara sa maam mënu ci dara kenn mënu ci dara ki ngay wax moom laa yaakaar àddina ak àllaaxira mënu ci dara kan ko séqal doo nga ci man dara àq yooyu yàlla mënu ci dara sëriñ bi mënu ci dara baay mënu ci dara maam mënu ci dara kenn mënu ci dara léeg-léeg nga nit tooñ naan dugal déedéet dugul ci loolu de yaa ki nga ko séq dong yéen ci man dara mu baal la ko ëllëg wala mu ñàkk la ko baal kon àq yooyu dañ ci bàyyi xel tooñ yooyu nañ ci bàyyi xel nga xam ne ëllëg kenn ku ci nekk bu la ko sa morom baalu da ngeen ko toppante mbokk yi weeru tamxarit nag weeru muharram feeñ na weer la woo xam ne weeru màgg la weer la woo xam ne bokk na ci weer yi gën ci weer yi al asur al xurum soppees na tamit julli bu ko man nga woor ci rawatina fukki fan itam xarit ya soo ma ne tamit juróom-ñeenteel fan ba ak fukki fan ya nga woor ko ndax yonent yàlla Muusa ma nga xam ne ci lañ jële sunna koor googee daa fekkoon yahudiya di ko woor mu jël ko di ko woor yonent bi sansam bi mu dikkee dafa wax ne man ana axaqu bi Muusa moom it mu di ko woor santaane na tamit ku ko man ngay woor bisu tam xarit muy fukki fan yooyu muy weer woo xam ne tamit dañuy tere ku ci tooñ jamonoy xare bu weer yu masaan dikk dañuy wéeri ngàndaay yi kenn du ci rayante moo tax yàlla tere na ku ci tooñ sa moromum jullit kon ku daan tooñ nit sax na nga ormal weer ba weeru jàll moo tax tere nañ ku ci tooñ wala di ci rey doomu aadama wala di ci def lu ñaaw ngir màggaayu weer wi yonent bi wax na ne kon li waral it màggaayu weer gi idaafatu tasrif di ko suñu borom def shahrullahi al muharram idaafatu tasrif di ko suñu borom def kon weer la woo xam ne weeru màgg la bu ko defee nag ku man yaakaar naa bu ma juumul alarba bii di ñëw mooy fukki fan yi tam xarit ku ko mën a woor woor ko ku mën a woor it talaata ba woor ko talaata ba mooy juróom-ñeenti fan ndax yonent bi sallam bi mu wooree fukk ya dafa nisér ne bu déwénee bu ma fi yàlla bàyyee danaa war juróom-ñeenti ya an moomee ci la génn ci la faatu moo waral ñu ne borom xam-xam yi ne niséram joojee ma waral ku mën a woor juróom-ñeenti fan ya ak fukki fan yi tamit dee ko woor kon ku ko mani nga def ko wàññiwul dara am na ay mbir yu bari nag yu ci am yoo xam ne ci la ay xew-xew la yoo xam ne ci la xewoon mooy lebal gi yàlla lebaloon Firawna dégg nga yonent yàlla Yunus jën wam duggoon ak yeneen ak yonent yàlla Adama baal gi ko suñu borom baaloon ci lekk gi mu lekkoon ca garab ga ak yeneen yu mel noonu yoo xam ne yépp ci weer wii la xew woon kon weeru ngëneel la ngoog weeru barkeelu ngoog yàlla nañu yàlla may tawfiq ak taysiir may ñu kattan ak wér ba lépp lu mu ci santaana ñu mën ko cee def lépp bépp rëcc boo xam ne mbokk yi amoon nañ ko ci at mii weesu muy tooñaanga gun tooñ yàlla wala gun tooñoon suñu moromam jullit wala ay ak ñoo ngi ñaan yàlla yal nañu ko yàlla jéggal te bu ñu ko yàlla topp mukk ci kaw suuf bépp ak boo xam ne ameel nañ ko suñu mbokkum jullit ñun ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam moom mu xam ko wala mu ñàkk koo xam yal nañu ko yàlla jéggal te mu jaara ca xamu ka nga xam ne moom nga ko séqal bi jaay rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla na yàlla def mu am kattan ak wér ba mën a fekkewaat at nii te dara bañ cee yàq te kenn ku ci nekk lañ ca yéene ca bëgg ko caa def ci lislaam yàlla na ko yàlla defal yàlla nag mën na lépp tëlewul dara ci ab julli dafay ñaan yàlla ad'uuni astajibu lakum addu'aa silahul mu'min kon nan koy ñaan yàlla mi nga xam ne moo ñu bàyyi ñu dund ba ren jii ñu fekkwaat am ni mën nañoo bàyyi waan ñu dunduwaat ba déwén ñu fekkwaat am ni yomb na yàlla yàlla nañu ko yàlla defal bi jaay rasulullahi sallallahu taala wa sallam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin